masawu Sénégalais yi wàcc ci suñu xarit suñu mbokk suñu solo barage boo xamante ne dañoo doon ànd di liggéey bi Aziz Ba yàlla wàcc ndogalam ci kawam ñu ñaan yàlla yërëm ko xaari ko àjjana moom moo demee jullit bu mu fekk di ko masawu ñëpp rek ndax Aziz kenn amul koo ko ñaan ndax yaakaar naa ne ñu ko jurul sax wala xamuñu ko sax ñoo gën a métti lu li ko dal li ko dal ñëpp la métti ñëpp ko métti lu waaye am nañ ci moom yaakaar ndax mën naa ni métti na ci gis-gis ak ci xalaat waaye loolu dara ci yàlla njéggal la ci moom tawfeex la ci moom te am nañ ci yaakaar ndax nga génn àdduna rek ñëpp ñaanal la Sénégal yëpp ko ñaanal monde bi yëpp ko ñaanal kon loolu rek njort bu rafet la ñu ñaan yàlla xaari ko àjjana ci barke borom Tuubaa ci barke yoonu saxal gi ci doole Cheikh waaw xam naa lii sax lu ma diis la waaye lu war la tamit ndax yàlla suñu borom moo ko digle ni doomu aadama bu génnee àdduna wax nga waxal ko lépp loo xam ci moom ci lu baax loo xam ci moom ci safaan boo ko mënul waxee nga noppi te Aziz yaakaar naa ne li ma ko xamal ci lu baax bari na ndax Aziz mën naa koo seet ndax li ëppoon temps bi ëppoon ci dundam maag moom ñoo ko doon passé ndax ñoo doon liggéey ñuy ànd fépp di liggéey di dem fépp di liggéey yàlla boole maag moom te liggéey rek boolewuñu ñuy liggéey yàlla dogal ni ma am maag moom ñu am relation bu ñu am mooy dañuy partage lu bari Aziz fi mu faatoo ni dëkk foofu moom fa dëkkee léegi ci at lay toll suñu juum yàggul caaroy Aziz la dëkkoon laa moon appartement fa laa ko doon fekk saa ñu mosoon di joué di tukki man saa ñuy voyagé sax du ma nangu mu ànd ak musiciens yi sama oto laa koy dugal damay dem ba caaroy Aziz wàcc ñu naan ataay këram di jël yéeg sama oto dem joué di dem voyagé ñëw su ma ñëwee foofu laa koy wàccaat ba muy toxu fii dafa ma ni Tarba man de dama bëgg toxu fii côté arène nationale am naa fa benn appartement bu baax envoyé ma vidéo yi ñu ma su ko defee moom mën a gën a jege sama yaay bu ko waxoon ni tamit bu demee foofu nii la fay demee amaana du demee noonu waaye yàlla boobu tracé na destin mais may xamal ni Sénégalais yi xamul Aziz xam ko à travers la télé xamuñu lan mooy jikkoom xamuñu lan mooy ay qualité am ma leen di xamal ni Aziz nit ku baax la Aziz borom xol bu rafet la Aziz borom ngor la borom jom la nit ku am jom la kenn xamul lu mu am ak lu mu ñàkk kenn xamul soxlaam man liggéey fay ko laa seet ak moom musuma wax ni lii laa manqué wala lii laa amul musuma wax soxlaam te musul wax kenn soxlaam ku ma xam mi ngi dund na ci dignité ba dee ci liggéey dignité dund na ci gëm boppam doyloo li ko yàlla jox ba dee ci et di ko baalu ak di ko baal ak di baalul tamit ak ñi nga xamante ni xamuñu ko moom personnellement ba pare di ko jugé ndax yàlla rek moo mën a jugé jàmm te Aziz ku ko gis ci li muy liggéey li ko yàlla nattoo mu koy liggéey kon ni ñu yàlla nattoo ay way mu nekk suñu métier ni ko yàlla nattoo fekk muy métier ku ko gis mu nekk ci di ci sarme joobam di ko def ni mu ko yëgee tax nga wax ci moom loo xamul rek yaa ngi ci erreur barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun koo bañ àdduna koo bañ mu xam la rek bul jëflanteeg moom koo jëflanteeg moom rek moo ko man Aziz daf maa jàngal maandu ci koo xamalul dara ndax ni ma ko doon gisee ak ni ma ko doon xoolee avant ma koo xam ak avant ñoo jëflante ak ni ma ko gisee ba ñu jëflantee du benn damay wax ak sama aqulaay taalaay man Aziz ni ma ko jàpp ni ma ko doon gisee man ni ma ko doon gisee ak ni ma ko considéré avant ma jëflante ak moom ak ni ma ko considéré